senegalmedia.com, votre site d'actualité générale. Informez-vous surtout de tout. Gay nek ci YouTube yépp hein ñom ñëpp wax dëgg Yalla diké gay ñi nek ci souf lay mëna lim Issa Diop Fat Bintou Jenkoli Awala Diva Fall ñëpp ñu ngi leen di remercier di leen gërëm bu baax ci seen ay participation ak souf bi ngeen suivre la deux TV à travers YouTube. Ay tia am arma fi nga nek wa sa mo dag ci waxtan bi te mom tamit limu don wax dafa am solo moy li ñi li ci debbe ubbe sank wa mo ngi ubbe na boy dañu wara jangi wa legui limu don wax aussi tamit ci relation personnelle ak relation professionnelle il faut ñu ci insister parce que ay nawle fet kan la ñun ñep tay mënuma rêver di gis nit ci télé bëgg xey ba suñu borom bolé mak mom ma bok ak mom sen mo commencer diko dire mbag wala genre il faut qu'on arrête ça aussi hein tamit magi ñom moy respect bi ñom ni ñi woyé magi ñom ñi waji retraite ak ñi retraite ñi war problème warul am mané ñan ñi ñi waji retraite ak ñi retraite fa am ñu retraite ci magi ñi ci fété bëru dun dina premier groupe bu mag way ci ñi ci fété bëru wuñ ay ci mais groupe bu magi kan kan la ñett fecc kat dal lam bu ngeen mëne dugg en direct yeen téléphone baangi ibé ku fecc kat dugg na way boole wala ci ñi ndey kay ci groupe bu mag bi la bok bayina fecc waaw day waaw day papa bu jël limal ko adda yag na xamna nak ñi ma yak ndiajan ndiay ñoo dañ ma sama limal limal bobu Oumou Sow bayna yi moto tutul fenn kay deug la non baati ñu wali fecc kat bu ko xati fecc kat kon un de moins baati ki ndo yon sela yaangi joom akan ak kan encore ba dina ñu ñom ki jigeñ ni bari damay lim fukan la tologum ndey gey Oumou Sow waaw ak kan encore ay ñom papa ndiaye ciuye ba ngi ci no papa ndiaye ci fete tu fi animé di and ta lool mom ya xam mom ya ngi sama bop bop mom bok to wa jëk rek rete ñu tu mom ba ngeen fecc ñak ñewatal ko ne amadi mom mi ngi fecc amadi mo ci fecc ta bu loon wala xam na na bayina mom bëgg wala koy fecc lo ba legi deug la amadi waaw bëgg amadi mom president la mom feccul ken mom amet feccul di amet jackson la de ok michael jackson pa musa mo fa nek fecc kat pour gagner du temps. Pas Riz veteran Riz ban groupe la bok Riz non Riz mercenaire c'est ça le problème mon mercenaire la déjà Riz mo ko qualifier ci ban groupe bisou Riz ban groupe bisou sama sa mercenaire la dé bisou bibian ak bisou ak bisou ak ki bisou ak ñep xam la moy wax mais dafa tabata mo nek métier bo xamné même ñeu arama non dama dama may gel non Riz mom ci ngey may gel dama reti li mo don expliquer moy boy mais man comprendre ma arama ñi nga fi lim ñep mais am ak yow ñom ñoo yar 50 millions yi ñom ñoko bañ di wa ñoo ñu bu fekke feccatu ñu lan ma lan la lool la lay expliquer est ce que 50 millions yi sidi balma balma merci feccatu ñu sidi mais leg sidi xam nga tay ñom boy jaay na leen prek bañu waral ñu détaché wu dem former sen groupe mais parce que boy est ce que am nañ respect biñu waron am avec sen mag mais lool moy erreur bi ñom en tant que grand dañu waron il fallait se comporter comme des grands ñu comprendre si comment comme moy ku bot bu ki xaj mbaw la te bo jito da ngay nango jéggelé di jélélé bu ñu jitul won boy jital la non boy duñu am fitu wax len yenn yi bien vrai ci boy nak la ñëkke degg leen bu baax la ci boy la ñëkke ndax mëno fa nit ba suñu borom boy la ak mom nga ñëw diko imposer yo xamni newul won ci yow man ci cër rek lay dox ba kërok may faat barki mam serafal gray ñom tamit waru ñu won prep ñu dem former sen groupe day melni que ni leneen la aussi du yoon je suis pas d'accord te bokuma ci mais est-ce que dawo ngeen avant groupe bi wala amay problème sang ba leg ma ngi bëgg wax dafa ñu ngi yow ci groupe bi nga bokk wala waaw de bokku na ci groupe bi ci nga bokk batay wa man comprendre ma kon dafa ñu avant émission bi commencé li ngeen xulo legi ci estab bi da nga de bokko ci wa mom la lay expliquer dama wax dama wax da nga bëgg nga déluma
tafa man nga tuuma bisu bisu dama bëgg dëgg bisu moy tax duma yow ñepp xam na man ci aduna amu luma ragal wax luma ragal wax Tofay Joy ñepp xam na ci groupe ban nga bok yow da ngay jëluma ci ban adresse man nga bok jëlal ki ba para non ki ci liñ bi ray xaar ci ban adresse man nga bok ci ñaar yëpp la bok hein okay mais tafa tal tank tank yow da ngay tal wala nga bank 96 allo damay jël li mbokk non tank mo dang koy talal wala nga bank talal nako bamu talé après nga bank allo salam aleikum wa alaikum salam wa rahmatullah señ bi ñu ngi lay nuyu fon ma ngi lay nuyu man la Moustapha Mbaye 313 yow la Moustapha Mbaye 313 Moustapha Mbaye 313 ñu ngi rafetlu sa wote ci émission bi loy doli ci débat bi la ci dol lan rek le moy ñoom ñëpp sumay frère lañ dëgg la rawati na ci Aziz moom suma boy la suma xarit la suma frère la mais li ma bëggoon ñoom ñu xam ko mooy métier boo koy def di ci liggéey da ngay organisé wu dëgg la njëkk man kay ci kat bu ma xamul amul képp kuy artiste xam nga koy Tafa Mbaye mais dama gis ne manque d'organisation seen biir daf ci bari da tank lolu amulen ko lepp lu ngeen song pour ngeen dan ko day jaxé deug la gra parce que aduna lepp lo gis ci ay nité koy bok japp ko gëm ko mu réussir waye nak day fekk mu am fu mu tégué tane ngeen respecté sen bop ni respecté len ci biti bok na ci ngeen organisé wu ba lu ngeen di def ngeen bok ben cadre gi deug la way bi lay waxtu mais lay tax munu len am len ci biti ba nit ñi duñ len jox sen cër ban len wara jox da fekk da ngeen organisé wul deug la man xamna li tax may wax ta suma ko waxe rek dafa am fu mako tek way deug nga wax deug gu wer peug nga wax deug leen nak lima leen di gëna ñaax moy jëm leen ngeen rafetatu won seen parce que li ngeen def dama leen wax seen métier la di yeen ci tedd di ci teddel seen famille te li ngeen am ni valeur la ñu ci bari dañ leen di suivre te dafa am lutax ñu leen di suivre waye nak leen rek mo leen koy yakal moy ñaak organiser ci di wax fete lolu waru état bugul lolu nguur bugul lolu keneen bugul lolu dañu bëgg lu organiser ñu toog cay jël seen xaar wala ñuy def dara di ko tëj ci yoon bu ëllëgee nag li ngeen ca perte yéen ko xañ seen bopp ndeysaan lan rek laa leen di wax mooy organisé waatu leen waxtaan leen seen biir ak dal te bañ a am coow gis nga nag fii lu fi waay coow ak sa morom yaa koy mujjee parce que amul sens mbooloo mooy doole te mbooloo bu nu jaxantee loxo li ngeen song da ngeen koy daan maa ngi jéggalu baax salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf Moustapha 313 jërëjëf lan moo waral loolu bisu mooy li ma doon expliqué léegi dafa dafa amoon fu mu nekk bàyyi Tafa di nga mais non si bu ñu réglé wul lii après dañ koy fàtte on revient en arrière mieux vaut ko ñu réglé ko benn yoon on avance sur autre chose li muy expliqué nii mooy li ma doon wax léegi buñ ko conclure loolu rek lay joxe benn affaire moo mën am booy nañ di respecté mag ñi waaye mag ñi aussi nañ yërëm booy yi dellu si ginnaaw ñu jéem a tas ñaari association yi mënta ne benn association de danseur moo mën a ne dañ koy jéem a tas ñu regroupé wu xool nu ñu waxtaanee kàddu juba ñu def ko benn c'est pas trop tard lii sa dama mu commencé yàggul xaar sir bi xaar ñu dañoo bëri ay clip ci télé yi tafa dund ko dañoo war a dem ñu déposé suñu droit e waay Samba kee problème xaalis la tafa ñi nga ñëwal ci xaalis kon mais ñu xam ni sax yow nguur gi rek na ci mëna tafa ñi tafa ñëwal tafa tafa waxtaan bi ne bo arma waxe ñu déglu nga wax ñu déglu Aziz wax ñu déglu ko buñ dégloon teele waxtaan bi ci ñëwal fu nekk am nga loo xam ne mi ngi sa biir xel mi ngi sa biir xol waaye ñëw xam nga ko mais Tafa dafa amoon fu ñu nekk fu am importance da nga ne da nga bokk ci ñaari groupe te loolu mu nekk ci ñaari association bi muy loolu balaa mooy mag wala xale balaa mooy dugg foofu dama lay wax ne fecc moo nekk métier boo xam ne kenn du ko bàyyi moom moo lay bàyyi leer ndax si physique ak sidit a koy def fecc physique moo koy def ak sidit soo demee ba see sidit mënatu ko sa physique mënatu léegi yow Tafa da nga koy bàyyi Tafa question serré foofu laa Tafa may ma ma ñëw yow Tafa yaa ma may ma ñëw question serré fecc da nga ne dang moo lay ba moo lay bàyyi kan ñan la ba mag ñi non déggoolu ma la fecc dama ne la mooy métier boo xam ne du yow yaa koy bàyyi moom mooy dem ba bàyyi la fecc ak làmbayam boo demee ba xam ne ñii fi nekk bu ne bërët nga ne bërët say sidit du ko nangu jaay naan tepp toog te féetewoo tàccu gi man de bis moo demee xam ne samay sidit nangootu ko tàccu gi laay féetewoo aw ma sax rendement mais da nga ne da nga may laaj ci association yi ci ñaari association yi bile benn association moo njëkk a am yéeli cuun moo ma woo sama père sama papa kooku suma xarit la suma papa la borom africain ndigal maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla may gudd fan amin moom woo téléphone ne ma Tafa ñi nga fecckat dañuy def association wax naa Pape Tall pour mu dugal sa numéro mu dugal sama numéro ci groupe bi mu yëkkat waawaaw son rib fort bi dama xam ne Bamba ñëw na Bamba heureusement Bamba nga ñëw parce que ku ne xam na ne
xam nga Barça dañu nelaw. Assalamualaikum. Wa alaykum salam. Ça va señ bi notu dal fo ñëw Barça moko décorer. Allô. Sonna ci na nga def. Ñu ngi lay nuyu bu baax señ bi fo notu dak fo ñëw wé. Wa ma ngi lek tour bi. Lebal nañ la ko. Mais ma ngi contane bu baax ci plateau bi nga xam ne yeen ngi koy def. Merci beaucoup, c'est vraiment gentil. Juste ma amone ben situation mo bëgg def. Ay ci. Parce que fay jigati parce que képp ki gëntalé rek amna ci kenn ko xamanteni ni mom lay roy mom lay bayyi xel. Te yow mi kenn télé mën nga ko défar comme mën nga ko yaak. Dëgg la. Parce que tay amna ci ñoo xamné parce que fecc taxul ngay def lén lu bokku ci fecc ci bëtt sa tag ci bëtt so loxo di def yo xamanteni ni parce que ñom ay responsable lañ. Ouais. Ko ci gis ñoo ñu tok xamantene ku ci nekk yor ko soxna yor daay doom yor ko kër may seri bati mën nga xej lu neex sen ko ci yoon bamba way da do def dara lo xamni ni tay xale bu ko ci gën dara dédé waaw dëgg la man suma sañon dal loolu rek lañuy def raat ci ñoom ñoo bu ñuy tok muy ku melni dabala arma ak pap mo mu tok do ñepp xamantene mais petit ni ko tete yi parce que am do bu setan armage ba dama bëgg armage dama bëgg melni mom kon li ñuy def bon mais tay moy bëtt do won ko xalé bobu ak 10 ans wala 8 ans ci taay day bëgg ko bëgg la moy sol lo xamanteni ni jigeen da koy sol da na dama bëgg sol li ki sol bëgg la kon suma sañon dal man fouf rek mo met ci fete bi te wulul lool mom ma lay fay de merci beaucoup ci conseil grand merci beaucoup c'est vraiment gentil ñu ngi lay gërëm bax gërëm bu bax ci appel bi nga xamantene dafa ñu ngi won ci yow bisou yelu ciun bima woyé na ma tafa duwal na waxna pap tal mu duggal ci groupe bi ma dugg ci groupe bi limay wax sama jabar doyna ma sédé ndax mo yoron téléphone bi mo wa wax sa yoruma téléphone sama téléphone jabar la mu duggalé mu waat ma téléphone waxal ci groupe bi ma yëkkat sam téléphone jabar wax ci ma waxat bimu démé ba ci biir ma dégg né groupe bi amna ciow bimu am ciow fekkuma fa parce que moment bobu yoru mon téléphone sama téléphone jabar la doon waxé groupe bi ma yëguma amna bobu Babacar ma limay wax day lèr Babacar jëkëru ndogoy ngom sama xarit bobu moma wo téléphone dama yow yëngali xew ma lako ci lan mo ne ma gaay dañoo def ñaari groupe ma lako luy ñaari groupe mo ne ma grand yi dañoo jék ségg seen groupe bobu dem defi groupe yaangi deglu mala legui man dugulat na la suñu groupe bi lolo waral ma bok ci ñaari groupe yépp mais bobu da nga waron wax ni yow bok ci bay groupe arma yow division wa mais est ce que bok ci ñaari groupe yi arma bisu momay laaj wala yamay dañuy waxtan ñun ñepp la am terrain bay mo wax ko dañuy jema trouver terrain dans non attends arma yow do ko duma wax lolu arma tu devais sa émission bi dé yéri suma papa la suma xarit la suma nit la lu ma dugal dama ci dug ba tak ci rep Babacar suma xarit la lu ma duggal dama ciy dugg ba tak ci dafuma dina mais est ce que fu nga nek ciow ci ciowuma ciowuma objection tafa man lima sekk ak Babacar sekkoko ak Babacar tay la gëna nek sama xarit te bama bëgge kité groupe bobu jabaram no way ngam sama deret la waaw barké mam Cherval luma len yéne ci lu ñaaw yalla na ci jitu billahi ma la gëna bëgg Babacar ma la gëna bëgg no way ngam te lama sekk ak ñom jëna lool lepp dañuy waxtan bëgg nga delu mo wara ma dafa am côté bo xamni pour mu régler wu faaw ñu indi al khadir touti tek ko pour lepp mëna nañ est ce que da nga ñu yoro tek al khadir ci organisation nañu tan mbokk bi serigne bi allo 4628 1413 allo allo bonsoir bijou bonsoir c'est monsieur Touré di ma tax depuis Japon ok merci beaucoup monsieur Touré ñu ngi lay gërëm bu baax ci wote bi di rafetlu ah fecc kat yi wote nañ mara sama rek di wala la bëgg da gaay duggu mara ni nga def la yenen gaay wara def ngepp duggu ku ci nekk lu miti nga wax ko ñu régle problème bi mu daal di geex lool la bëgg wa ko wax lool man la sa grand sidibuye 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 ma ngi lay ziar ma bu jambu oui ma ngi lay ziar sama rek di bu baax ay ci mara ñu lay ngi lay déglu ya sama liga dabala ak ma papam bi ko jur ak sama yaay ci jur sama yaay yo bok lay côté ci ko lol parce que ak papam ci ko lol la sama jarbat la deug rek wara ak ma yaay aussi sama rak la sama frère la sama lepp la encore ci ya deug la hello jar fils yoy beug dafa ñi ngi sama mag la moma ñeuk duggal sel soirée chonté ndaysan ndaysan bi ju ngone yow sama xarit nga sama sister nga parce que ngone ndjay suma lepp suma sister sa cousine la waaw deug la
kon plateau bi gëm na ni man ci bir la bok ci nga bok yaangi ci bir mais damay wote juste rek pour atteler ci une chose parce que xam nga ni nek mo Sénégal ma ngi Japon ñun ñu ci suba tel ni ta tay samedi la ligéyuma mais ma ngi and ak mo tonal dox mais dama ci émission ci émission bi tout temps depuis né invité les artistes yaaduma bon juste so gisé mo wote man division mu ñaari cours yi man dafa ma concerné parce que j'étais danseur à l'époque nek Sénégal di tek mer ma lo ko metti muy di liguey terrasse deug la deug la deug la père zoro mbay ma jagam ni ngay def def xam len wax lolou man mi la doyna la sté moy man mi rek ñu ñokoy sété man mi doyna la sété man tafa ñu dama dan and ak ñom dem fajar ñom ñu dem te dinalaw man ma dem terrasse liguey deug la dañ na nek ramé ba fajar gi nga jox dem liguey deug la suñu borom bi ma dimbalé may sécur man nekuma ci groupe ba yalla def mari dem ci neug dama nek ci fecc di liguey terrasse pour dem terrasse fajar gi momo yobbu man soir bi ma gisante ak ma soxna bu ma teyel tay ma tey ak mom ci farata yalla bu ma soxla way Sénégal la ma invité dama la ñew ma na ko mu tek ma Sénégal ñu ñew ak mamo bu wona ko sama jama neena day ñew Sénégal su ñew rek ñu mari parce que papa neena su ma mari wu mom la ñew Sénégal ba man mi nek na Japon nga may wo ñu waxtan ci lolu deug la sama jama ñew Sénégal ñu mari parce que après ci la dem Japon deug la bima demé Japon nak bima nekkon Sénégal la fu nekké ba am jo bobu non ñuy wax fék mo ba monsieur jo dama liggéey ba monsieur jo waaw liggéey ñëkkew mo Sénégal dama dem Japon liggéey ba am jo mo neex de ya monsieur jo yok ah amine lesan voilà le monsieur jo lui jo maison de production là qui comporte une chaîne de terrain en ligne internet société bi def événement chef ak mara star import export parce que may jigu japon di indi may contenir Sénégal waaw pourquoi pas donc ici mo gëna tuti man sama nek Sénégal ma tay ci ci mo tuti yalla lepp yop ci ban ci ma nekkon ak ñom gan li tay ci dans waaw ami studio ñu dugal ma ci association partal bi initiateur bi woma téléphone ni ma mara dama la dugal ci groupe Serigne Baba kess rek la yaakar xam na ni c'est la première fois ma doot ci groupe deug la rejeté wu ma groupe bop parce que suma ay doole ñu ci nek légui bima ci duggé partal le même semaine partal woma ni ma producteur ma ne ko ma mo ne ma kat jaay soxla nañ la ah ban ko a ci lan mu ne ma gaay dañu wala ko ci pour débat moto pour coronavirus bi mani ko ma day sama studio day ñu mako kenn waxuma la nak ñen tek kat yi ubil na len suma ay buntu ko len ni ci lu len neex ñu ñoo man ma fay len def clip bi ta laaj ma len tukki deram ben sama studio ko dugu daf may fay ben jaata album bi ko dugal sama fay fa wax tal mam ngor jazaka la men ton tala jazaka ko dugu ngole tal produit ko def tal bi mag la ta ay million lañ ma ko ok day biñu waxé lol ba mom may len studio bi yeen ciul mo dugu confirmer ak ñom day gay ñu nekkon ci groupe bi dama ci mara contar nañu parce que mënon na la té bañe sék légui nañu xol ñu jappé jour pour ñu studio enregistrer après mo wot ma el ñor ko ta yalla sédane bok ma ngi waja arrêté production yi parce que corona bi mi ak te tour ko ci sama el ñor du fa da am problème ci nit yi ata may arrêté ci bi na mo wax ko kat les danseurs war nañ ci ñu ben monde pour corona bi man na engager production donc bala ngay arrêté production xara dañu enregistrer ba pat wo suma secrétaire do star wax ko ñu tok dina xaar ama grande surprise ma tok gis groupe bu mag bi groupe ABS bu mag bi dal ni mag ñi dañu belu dem benen ci jox pour enregistrer fa moto waxu ñu ko kenn après ci le gëndol mo père mère dal mi kat ñi
man dima yegg ci liñu def ni moy affaireu yalla ñu wala ma am soxor ci olof ndax té mara du am ci jom may ni zéro temps après am ñu ñew ci ñom dañu dem rek pour payer xaalif donc non soxor la dal di wax ba la ba taw taaga tout dafa mer dal di leg lool mo indi après on commencé par kenn kenn victime après dal di mer sen groupe lolu mo indi division bi donc man source bi indi division bi man ma da star legui nak man damay wax en tant que frère comme comme man ma indi division ñom li ni mëna am man mënu ma len ko xay man li ma mëna am ñom mënu mako mënu mako xay ben ñepp ben lañu aduna amu ci solo nañ len xol comment avancer pour and don tel parce que mbolo moy dole mara ay association kay lañu and su demé fa nga ñu ci bi de jara ko deug la war deug la mara dama mara nak li jeuf mara parce que internet tamit xam nga dañuy réagir parce que tamit xam nga appel bi bu xawé du ñom da lañ di xawa ki xam nga ci émission bi lañu bok ñom ñep hein si dama wax tay galo wala sapo ci nga nek xam internet gaay ñom émission bi en direct ci lañ bok du bëgg ñom dañu nek en plein ci débat bi wax deug yalla donc du coup daf leen di xawa bu gaay yi duggé rek na participation yi xam nga buñ ko mëne teunk rek mu gatt waaw ci ñu dal ci tu peux pas être au four et au moulin. Non, attends. Dans les box, tu viens de groupe. Non, attends. Parce qu'il faut que tu te fasses. Est-ce que c'est-à-dire, dans le jeu, tel global non ce fait que dafa xawra moy professionnalisme que bëgg nit ki parce que ay relation professionnelle. Parce que WhatsApp qui wax nako nit meuna dem na ya nga wax fi da nga wax fe waaw alors est-ce que geso meuno jital professionnalisme pour xam ni ngay def exactement waaw mais xam nga man kitewuma ci groupe be kitewuma ci groupe bi d'accord xam lu wala lolu parce que ñom ñaar ñep biñ may duggal ci groupe bi amul kenn kuma ñëkkat na la duggal ma ci groupe bi nitama woné ma duggal na la ya ngi def Babacar biñ groupe be grand biñ defé lolu ba groupe be né genn Babacar momo wo néma li ak li mo ci am ma tok sama kër man yor sama téléphone di xol gis grand yi def conférence de presse té bu ñëkk bi dañ ko annoncer ci groupe bi dañu annoncer né kat amna ben resto bu ñu abor almadi dañu war def conférence de presse jour temps biñu démé ba ci biir ñu doom ñu duggaat ne conférence de presse bi mu ñul am dafa bokkal ci benn groupe mais damay jël ma wax li tax man li tax ma lay wax conférence de presse bi mu ñul am ndax borom resto bi mo ne mënatu ñu abo resto yi ndax ak coronavirus dafay tiit loolu sama li mu def ci man surprise mooy ma yeewu Fek Oumou Sow man damay cité Oumou Sow Papa Ndiaye Thiou Papa Moussa Yéli Thioune Ahmed Thiou Ndey Gueye ñu def sen conférence de presse daal di jël vidéo yi dugal ko ci kër gi ba yëkkati sama téléphone daal def audio ne leen ci biir kër gi daal ne nit ay nit bu leen jiitalee respecté jiital bi leen jiital nangu jiital bi leen jiital lépp loo lañ def ngeen ko war a yëgoo ak ñoom mooy yan yaa ngi
ma la bima waxe lolou yene ciun djel ma wo ma ne ma no bul waxe non ci keur gi mako père mako man fimo nima toll lay waxe motax buguma bok